asalaamaaleykum yéen ñii di seetaan seen bii nii di BKM TV képp koo xam ne abonné ko rek abonné nga aimé vidéo bi tey nag ñu xëy ci benn xibaar boo xam ne moom lañ gis tey fële ci kër Ousmane Sonko bu Cité Keur Gorgui gis nañ ne Cité Keur Gorgui yëpp foo tourné gis benn policier wala benn gendarme foo jaar gis oto yi taxaw di xaar kii di Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne Ousmane Sonko la ñuy xaar mais gis nañ am nañu fa teew mais bëreeguñ noonu daa mel ni sax am nañu ko fanaan ndax fajar teel lañ fa gis ay nit ñu taxaw di xaar seen leader bi Ousmane Sonko génn dem wuy ji convocation bi nga xam ne convoqué nañ ko fële ci tribunal di Dakar Ousmane Sonko war a dem wuy ji tey ñu gis nag ne policiers ak gendarme bëri nañ fa trop liñ fay def laa xamul ba léegi nii xaw ma ko ndax xam naa ne Ousmane Sonko nu muy demee noonu lay ñibbisi waatee waaw yaay nag ñoo ngi fa di xaar kii di président Ousmane Sonko waaw ñoo ngi leen di toppal xibaar yi nag luñ ci mën a am ci kanam danañ ko partager ak yéen jaajëf.